Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Yes, salam alaikum wa Diourbel, salam alaikum Sénégal, salam alaikum Africa. Bienvenue sur la scène YouTube Bolcom avec moi-même Kagou le Bol. Tey ñu ngi fii c'est stade Elimanel Fall. Le 24 décembre c'est la fête. On le fait chaque année. Chaque année c'est la fête, c'est le Baol Challenge Show. Ñu ngi nii c'est stade baa ngi fees dell. Xale jigéen yaa ngi fi sànca ba bëgg a dee, xale yu góor yaa ngi fi sànca ba bëgg a dee. Gis ngeen ni ma tàngee jër nii tey def ci moom dóob. Kon gars yi si kanam tuuti dama leen bëgg a woon lan ma fi am dem si backstage bi jël quelques artistes wala ma jël xale yi nga xam ñoo fi gën a mool ñoo fi gën a neex wan leen ko mais aussi gis gars yi gën a jantal jël leen wan leen carrément que Diourbel ils ont fait la fête ce 24 décembre on a fait la fête avec Express on a fait la fête avec Diamant on a fait la fête avec King Solomon et c'est Diourbel en miniature ñëpp a ngi si biir ñëpp a ngi si biir ñëpp a ngi si biir bawuñ kenn si kanam tuuti topp leen ma jaa ngeen jëf stade planétaire amiin bàyyi popcorn bi waaye amiin waay ñëwaat nga Diourbel Baol Challenge Show waaw pour la 9e édition. 9e édition. waaw. sakane nga koy pëndal. ñaari yoon laa fi gëj. foo demoon bon. foo demoon ay affaire ànd maa ngi yow. benn bi corona la beneen bi ay affaire la. jaajëf. jaara taxawal nii Kagou. kaay fi ngay daw. maa ngi fekk xale jigéen ñi gën a moo si biir Express community wala Jaamaan friend yi. ah Mia à ma droite Diarra à ma gauche kon gars yi waaw jëlal ma backstage bi si ginnaaw parce que ginnaaw day gën a dóob naka ngeen gisee journée bi tey booy. macha allah parce que. calanda ak waa genre liñ doon xaar yëpp gis nañ ko ci waa Diourbel suñu xol sedd na si yéen nit ñi ñëw nañ waaw suñu xol sedd na daal ñun waa Express communauté. lan la Jaamaan préparé tey pour yéen. waa lu neex lu tàng loo xamante ni mësut am biir Baol Challenge Show. xaar leen ko léegi. Mia yow dégg naa yaay si arba yi nga bokk wala si bandi yi nga bokk. non pour l'instant man maa ngi si arba yi. kaay dama bëgg jëlaat si ginnaaw yaa fi gën a réew. maam yaru woo bul yaa keesa waxal gars yi. déedéet dama ne man réew ma. waaw instant bi moom fair play moom fi indi ambiance waaw dem tëdd. tey lay waajal. si kaw seen da yëg. non du ma yëg moom mais xam nga tonton Dia comme d'habitude ni mu mel ak xale yu Diourbel daal. noo gisee bés bi. non bés bi moom ça va macha allah c'était trop neex. ngoon gi rek waaw ambiance yaa ngi gën a xam kon guddi gi rek. arba yi rek damay arba tuuti. yoon wi balaa guddi digg dooleem la toll foog na lu soxla kon na ko buddi sol na dallu capital ba riir na ko abdal ba réer na jaar ci yoonu sangu tamit ca ko bu kër ba ku muy mujj
mujjee seetaan ko xelam ma tëjee kanaaru balaa xam-xama di gañ ko nee na bii na Ndakaaru kon loo ko fekk ci xolam kon loo ko fekk ci xolam li ci kurus teg ko ci kanam di la fi indi du fekk ci kanam amatul repère toppatootu meer ak père fàtte yoonu dëkk ba du yónnee kenn du ko dégg complexe samba àllaa bay tàkkale du dul dëgg day fanaanoo càgga day tux léegi day naan sàngara may sàmmi soirée waa te ay reerul du sa góore xamul fu muy taxaw jël lu mu moomul jël yu dul lan du ko neex mu aw gëm lu mu doomul dëkkee jub lan lekk na jëw bi joo ko ñaaw jàpp na suba daal di ñëw No, yeah, listen. Yeah, now. Yeah, you know, I'm a trauma man, man, a trauma devil, I'm a feel my neck, I feel like, yeah, it's slow. Assalamu alaikum, Jurbel. Pare ngeen pour ñu def concert ah. Ok léegi dañoo bëgg mu am ambiance bu extraordinaire tey d'accord fii mooy Diourbel fi lañ dëkk lépp lu ñu def fi lañ koy commencé ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu marraines yi suñu yaay yi suñu arva yi nekk fii tey di nuyu suñu sister yi di nuyu suñu frère yi di faire léegi nag dañuy def concert bi ñun ak yéen d'accord ngeen bëgg ñu bëgg après ñëpp ñu ngi si jàmm d'accord jaajëf.
Sulit apa? Kenai Top bay ban này khu chim bớt ghiền Ya katas na jut na betel Everyone Man fan lai Lagi kima bagi wak ma phone Bagian bui nawen man chinor lane Joy do tinama Jantung bergil Em nào berharga dan berkendak damaikan Sebudi jodoh yang sangat samai ronggan Jantung bergil Mana mona mana nyok-nyok kawan Nanti mana? Apa? One, two Kain lain Boy, come. Fallai, hanya kita berdua mafone. Bagian gue nawet mancing norlane. Langsung dong. Langsung pergi. Berharga dan bergendak damaikan Sebudi jodoh yang sangat samai ronggan Jantung bergil Hanya modal Berharga dan bergendak damaikan Sebudi jodoh yang sangat samai ronggan Jantung bergil kan damaikan Demon number here in Nami. Tu vas qu'à savoir. Again, 1, 2. Hanya bisa bisa mandi nalagis. Why kamu fana? Kan mau menjual cipila nak kertis. Maknya makan deh. Gawe Semua lumaday Nyawal palang ang suresa Ako'y nuti naman Jantung bergil Mandapon na Nawalan ka ng magandang damaigan Sumudi Diyos ay masagag sa ngayon Jantung bergil
yow dajeeg info matinal bi tey dama yokk daaj dafa TV gis na dara demul te moo ngi naaj dama yi tam say moral bu ñu wekki dañuy naaj di judd bu rafet yàq bu rëy ma ci koy doon bu samay baat di fulaat fay da bul faat day demee gëm sa bopp bu ko yaakaar ci kenn gaa seen du xarit du bokk intérêt personnel bopp sa bopp dañuy soo bul wóolu kenn tamuñu dara ku lamb bopp yi jox la bopp ana tey suñu valeur yi nag bu defar la sa bopp ñu dul ne la jarul wëri ni ci mbedd maa ngi dore ci kër yi ma sàmba dalay fëkkatal ma dem a jam la baaxe ginnaaw góor ga sal la bàmme ñu suul la réew mi jéema soo yeewoo yeema ci kaw yeema soo yeewoo yeema yeema soo yeewoo yeema yeema soo yeewoo yeema opposition état taximan ak état warat pasa àndal seta budul kii seta opposition état taximan ak état warat pasa àndal état tey Sénégal dañu yàlla ay baal ñoo lay poli ñoo lay faal ñoo lay rey ñooy nangu sa jaal waxtaan wax dëgg xol yi xaalis ñoo siy dëgg ne nañ yoroo yaru amoo fi wax amoo gëdd lamiñ la jël suukar naan ku wax ñu ne boy naan naan foog nga takk diw takk naan xar fa fuufa maamoon politique bëgg détail yàq der saaga nay dina xam li nga way jaay fii mu neex réew yaa tey santeeg ñaar mi sinis bu ci dodd wi di ko tuur moom ñëw jël sa mbalit tuur tuur kër jàmbur saaga nay biir assemblée koñ la jaay la doole programme télé defal promotion di télé réew mi daa du ne sa kaa li dana baxoon ba amul meen amul ba jéem rek doo amul kaa yéema soo yeewa yéema tout le monde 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 yéema du du syndicat opposition état taximan ak état wala tasa atal état du du kirit état opposition état taximan ak état wala tasa atal état du du kirit état opposition état taximan ak état wala tasa atal état Peace,
kabit mo niki Damen amari ko Isabel Sama mo dan way damir Tumagi jaman senyar lo kabahan Wale urban mi male par Sota siento kula khol male kisare Sebenarnya kena lailo Watago baby oh yeah it's all my life I'm not getting so you I'm not ya wanyo Nesa tajula lowe Yo sé que yo vaya, yo sé que yo vaya. Yo sé que yo vaya. Mando ya un polito que te saque. Yo sé que yo vaya. Mando ya un polito que te saque. Yo sé que yo vaya. Mando ya un polito que te saque. Yo como aviado. Wow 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 wow. Sama wadi wow wow. Tako sama yaida. Lako juga, lako. Jual di show mau apa? Man. Go. Maladong wafin matolo Mamalano defitu Make the mountain to be a major hitter Shampoo boogie nice dog Kukugi sama ex Eko mobong lena So forgetting them now Oh How many lives I know Wanyin alipin kayo Sa neto magkailan baby Tagal sa mga hori Yerkos Vamos sa'yo ay ayos Yung wakong iwag yayo mo Sama tamlay bago Tamlay bago Bakay siya Tamlay bago Ramen damlay bago Bakay siya Tamlay Sumayak ang tiwag Yung basta Chalolay Sumayak ang tiwag Yung basta Kibayala din chalolay Sumayak ang kasusiyang soxna si yow concert bi mu commencé ba léegi yaa ngi jooy nan la tudd Anta foo jaar ma yëkkati la ndax yaa may daaneel jikko nga ci man maag yow ba biir bàmmeel maag yow a tax ñu naan baatu li ngeen a dammeel tokki sa mbooloo may fay ndax xool nga na gom Anta dam lay bëgg Anta dam lay bëgg bëgg chéri dam lay bëgg Anta dama laa bëgg waaw dam lay bëgg bëgg chéri dam lay bëgg su ma yàkkamti woon ju bëgg parce que
xamante sama yàkkamti woon ju ki ma yàlla denceloo sama yaakaar tasu si yow ba léegi Anta jooyu mbégte yi ngay jooy yàlla la ko suñu borom fay man duma artiste yooyu noonu nga xam ne ay star la su ma ñëwee Diourbel fii képp ku may xool danga maa war a xool comme ku bokk ci yow parce que man fii nekkuma fi star fii Abdoulaye laa fi tudd loo ma bëgg benn bëgg naa la ko fukk Anta waaye bi na ma bëgg ngeen taal seen torche pour Anta laa ko déjee su dee fii la Serigne Touba def 12 ans su dee fii mooy Ndiarème fi nga xamante ni kuy wax Serigne Touba fii la dëkk dama bëgg képp koo xamante ni fier nga ci nekk fii Diourbel suñ dëkk bii nga xam ne gars yi dañ naan Diourbel neexul mais ñun ku am loo am jëlal ñun am nañ Serigne Touba dañ dëpp di wekk wala gi yaakaar jàmm ni yes waaw asa xaaju faal baay góor ñi loxo yëpp ci kaw baay faal yi tout le monde alhamdulillah ñu sant ci ngir moo taxaw julli woon fedara man sañ ko tey presque déglu xam nga ñun Diourbel fii dafa am lu ñuy ndamoo man ak Salman mën nañ dem fépp si àdduna mais suñ ñëwee fii suñu yaram yi suñu deret yi moo ñuy wan ne ñëw ngeen seen dëkk moo ñuy wan ne ñëw ngeen kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine Lamp xam nga lan lañ ëppalee yeneen artistes yi nekk fii ni Sénégal xam nga lan lañ leen ëppalee dañoo saf ak maam Seyra Fall ni waaw lu leer alhamdulillah ñu santati il moo taxaw julli woon fedara ba nu sañ ko tey magal ko mooy li war ci ñun di ko santu tey di no bee fedara moo ate te ku ci dul Serigne Touba keroog signé woon na fadar san moo jir bi na keroog
Bamba ko moom ma ngi tawaw yow daal Bamba la moom muy bëgg Sëriñ Tuuba sal loxo ca Diourbel seetaan nga télé déglu nga rajo seetaan nga télé déglu nga rajo xanaa xamoo Diourbel fi mu toll Bamba ko moom Diourbel Bamba ko moom Diourbel Bamba mooy kii ko moom bis ti bis li moo garaaw gars yi dañu naan xuuran da dal xuuran gis waxuma ko noonu waxal bis ti maanaam kaay bi Sénégal man bi may ñëw dama feebar gars yi forcé nañ ma ba sonn waaye su Wally ñëwee fii nii laa koy defee te Wally nag li muy doon sama waay Ndakaaru la dëkk yow Diourbel nga dëkk Séléman yi fii la dëkk Abdoulaye Thioune fii la dëkk Khady Bara Ndiaye fii la dëkk Tako Kandji fii la dëkk e Massata Thioune fii la dëkk Serigne Mahfouz fii la dëkk xoolal Massi la fii la dëkk Baye Bassirou Bara mami den ak Cheikh góor ga demoon doju ngor wax fa ngor def fa ngor te defa ngor e di fa ngor mami Serigne Cheikh Mbacké ma den gënal ku xel Serigne Touba góor ga Cheikh Rafal déggal lamp laa fa mamu daan sol tere xajar la ko boole yor sebe ñori jaasi jëma liggéey ak Bamba Baye Assane Baye Gunda Fall maami Modou Ablaye tàccu leen Baye Serigne dañuy liggéey seen bopp dem fépp ci kaw waaw kontaan ci yow Agasa asana ba nga waase na ñëw ma xool ani mama Kenam kontaan na ci yow dama bëgg ngeen tàcc bu baax kii tamit asaf la nekk exemple li soo gisee ñu def ko ñu bëgg ñii ñu nekk ay exemple ñëpp mën a roy si ñoom ñii di jàng xam ne mën ngeen devenir ay nit bi ëllëg comme ñoom plus donc ñu lay remercier bu baax à part de cette journée kontaan si yow. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.